Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
avertissement arbitre sifflé waat na diggante Mbaye Diop Palmarin boy bi am na ko moko Mbaye Diop Palmarin moom moo yor ballon bi noonu moom ngeen mu ballon Jokalante Palo waaye Njoko Yara Paa Paa structure ma nga production organisateur yi teew di nuyu la presse waaye soo ko tàmbee xam ngeen ne maître de la commission ngeen moo yëg si muy Alpha Sall bu doon pare ci bés bi tey moo yëg si ci buntu bi ma bëgg nag ñëpp teew ko léegi ñu si ci teel ba pare indi ko dalal ko jox ko wàcc ànd ak moom moo fi nekk li na wax képp jàkkaarloo waat ak moom maire de Nguéniène nag mu ngi noonu di dugg Alpha Samb waaw promoteur bu mag ba fii ñu nekk tey moo fi njëkk a teg mise bu mag waaw muy Alpha Samb moom mooy dugg noonu moo nekk ci ginnaaw kon ngeen xam ne loolu drapeau Alpha Samb la maire de Nguéniène Mbaye Diop weer na ko ginnaaw Mbaye Diop weer na ko ginnaaw mu koy buru mu koy xejal Mbaye Diop daan na ko